gannaaw génnug jamonoom 1998 ba léegi mel na Sëñ Sam mi ngi fi mel na ba léegi mi ngi wax te waxoon ne jamono bi sama kese mooy Cheikh Tarbiya mooy Cheikh Tarbiya te waxtaan yu bari nga gis fi la ko defee ci gàmmu bokk na waxtaan yu mujj waxtaan 1997 heure bi ma ko fekk hôpital ñu hospitalisé ko daan ko dafa ko perfusion jour boobu moo dindi perfusion bi ñëw bi mu di ko waa kër gi ñëpp ay jooy waxtaan ba ma waxtaanee pare ci la ko Baye Cheikh ngay doon laaj ñu koy soo lu gën jamono gën dem rek ngay gën a ndóog yonent bi alayhi salaam mu ko Cheikh noppil mais wane ni nit la koo xam te ni mu feebar mu sonn mu jaaxle mu wéetlu lépp dafa nekk ci diina islam ji dafa nekk nit kuy dimbali nit ñi te yàlla tax kooku mooy Sëñ Sam moo tër ci bërëb bi waaye nag wéetu fi nag te na fi rakkam ju baax ji ak seen i waajur bu baax wa muy Baye Jili ak waajuru Baye Jili ku ne xam ne Baye Jili lii rek doy na sëkk ci Baye Jili li bu kenn am da nga ko utilisé leen ku dikk dugg ku ne def la neex waaye da koo def ngir jëmi sunu borom subhanahu wa taala ku ne xam ne Jili Mbay ak dundam waaw dëgg la comme li sëñ wax lu bari umpal na Baye Sam Louga la dëkk wala ñu umpal na Baye Sam fi la ko denc